Cheikh Bara dialogue bi borom dialogue bi Cheikh Bara yaa ngi ci dialogue bi waaye dialogue bi seen dialogue bi moom dafa mel ni avant dara di xew Cheikh Bara génn nga ba dóor ñaari coup du gàtt dóor nga ñaari arrêt daal di delluwaat ci dialogue bi Cheikh Bara dialogue bi du mu demee doon ak lan moo xew foofu parce que loolu la nit ñi di wax lan moo xew ba nga génn noonu dóor ñaari arrêt daal di delluwaat ci dialogue bi di dialogue nu dialogue bi demee ak la ngeen fay tënk ndax am nga ci yaakaar. waaw dialogue bi am na solo. waaw parce que président de la république. Bassirou Diomaye Faye moo ko initié. bàyyi léppam ñëw ba ci salle bi def discours maanaam tàmbali ko. moom ak ministre yu bari. ak kilifa yu bari ci réew mi ñëw teewee ko. loolu lu am solo la te Sénégal soxla na ko. parce que réew moo xam ne président de la république bi barki démb la génne prison. ñu ne premier ministre bi barki démb la génne prison. kooku yaakaar naa ne kon maanaam am na solo lool ñu tegaat mbirum prison yi waxtaane ko parce que loolu kon bu ñu ko defee rek maanaam dañuy wax ne def nañ loo xam ne farata la ci réew mi. waaw noonu la demee xam naa am na ay quelques coow yu fa am yoo xam ne man la concerné. mais comme man xam nga dañ ma boole ci mbooloo moo xam ne dañuy waxtaanee mbirum réew mi ak waxtaanee dialogue bi nit moom lu mu nekk dina am lu ko ci neex am lu ko ci naqari am loo d'accord am loo d'accord ci lu bari. mais am na ci loo xam ne man xëy na su ma ko bëggoon a wax tamit man na maa dem ba ci kilifa ya xam naa fi ma ko war a waxe ak ña ma ko war a waxal maanaam du ma bokk ci mbir maanaam ñi koy doxal noppeeguñu ma gën a di ko critiquer. su boobaa sax bu subaa bu amoon benn sooxe bu ci am bu boobaa dañ naan man la te du ma ko mën a weddi moo tax vraiment bari na nag loo xam ne am na ca nag loo xam ne man la concerné te wax naa ko. te mu nekk ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo ma ko def foofu. te xam naa li ñu ci jublu. xam naa liñ ciy wut waaye nag amul problème. voilà. luñ ci jublu ak luñ ciy wut Bamba Kassé nga. waaw xam nga loolu ko ñaari arrêt delluwaat. loolu su ma ko waxee. mën na maa dugg ci au fond wu maanaam doxalinu dialogue bi. su boobaa mën naa nekk ay critique wala ay nangam yoo xamante ne maanaam jàpp naa ne. soxlawu ko daal maa mën naa bàyyi bañ conclure li ñuy def su beneen yoonee sax ñu mën ci waxtaan mu gën a xóot mais man li waral man Bamba Kassé ñëw di dal sama kaw moom ak ñoom forum justiciable la xaw ma ak ñoom Pa Jacob Isaac la xaw ma loolu moom mën naa la ko wax parce que loolu benn contribution la bu ma fa def ñëwal foofu waaw contribution bi ma fa def mooy bi ñu ñëwee man damaa ñëw ñu ne ma dañu am ñaari commission bii commission moderne la tudd bii commission réforme la tudd man comme xawma luy moderne dese na maa maîtriser moderne réforme moom xam naa ko. waaw ma bindu ci réforme. bi président ñëwee def discours am ba noppi daal di dem ñu tatagal ko mu dem ñu ne léegi nag kenn ku ne commission bi nga bindu woon demal foofu ma daal di dem ci commission bi ma bindu man muy commission réforme salle bi ñu koy defee ma ñëw toog bi ma toogee. ñi daal ne ku bëgg a wax na bindu comme man damaa ñëw toog dese na ma maîtriser lool mbir mi nu mu tëddee. waaw ma daan ne naa noppi du ma jël kàddu. ma xool. ñu bind njëkk a bind lu mat 20 personnes la ñuy jël bind leen rappel leen ñuy ñëw di jël kàddu ba jeex. ñu bindaat. waaw ma bàyyi 20 premières yi jàll pour ma comprendre. boo comprendre waaw dañuy dégloo 20 premières yi ba ñu wax ba ma xam fii wax ji ne. ma daal di bindu. ma bindoo ñuy wax di joxe. parole ba mu egsi ci man bi ma jógee taxaw li ma fa wax rek laay waxaat ba xam loolu jar na Pa Isaac woote fii ci Walfadjri di wax ab journaliste naan ko Cheikh Bara da doon saaga ca saal bi waaw loolu waaw da doon saaga moo ko woote fii ne man dama doon saaga bu fekkee moo ko waxul dëgg waaw parce que la nekkoon ci saal bi mat na 200 personnes kenn wax dégguma fa ma saaga kenn Bamba Kassé moom nee na ay problème mu temps bu jeex la man lànk bañ a bàyyi waxul dëgg ci sama digg discours laa wax ay baat moom mu déranger leen ñoom ñu taxaw ne dañuy may jaay ay affaire mais loolu leneen la man ak ñoom la du affaire ndaje moomu du leneen xuloo maanaam sëy xuloo ba ko tas jëkku ca maa ngi ñoom du tey affaire leneen la maa ngi ñoom Bamba Kassé ñoom forum justiciable li ñu jotale du ci saal boobu waaye nag ñoom
bu ñu amee ñàkk jom ba mën a ñëw dañoo war a ñàkk jom ba dékku ñañ fay fekk waaw loolu rek laa leen digal bu ñu amee ñàkk jom mën a ñëw ci barab ba waaw war nañoo mën a ñàkk jom ba dékku képp kuñ fay fekk ah mais mënuñoo jël ay waxi démb ak bërki démb di ko teewaale foofu xam nga Bamba Kassé taalibe Antoine la taalibe Antoine la Antoine John waaw mu asal bu dee nag Antoine la bëgg a meral waaw dina ma mere voilà te lii seen problème ñoom waaw mooy dañoo bëgg a ànd ak jomaay di liggéey waaw ba noppi seen digganteeg waa Bennoo Bokk Yaakaar bañ a yàqu loolu lañ bëgg loolu lañ bëgg waaw am réew nag ku ci bëgg a nekk neex jomaay neex Macky moom yaa ngi nar lu jafe waaw yaa ngi nar lu jafe waaw parce que Bamba bërki démb fii la ñu fekk waaw bi ñu agressé Maïmouna Ndour Faye waaw lan la taxaw di wax waa Pastef la di leen di ko accuser Pastef ah loolu fii la ñu fekk forum justiciable la xaw ma kooku ku ko gën a bañ Ousmane Sonko amul ci àdduna terroriste ak lu ne xas nañu ko ci àdduna bi fii ñu koy dégg su demee ba àdduna wëlbatiku bañ ñoom ñu mën a ñëwaat ci ndaje yoo xam ne dañ faa war a daje dañoo war a wan na seen xol yooyu comprendre nga mais mbañeel googu mënuñu ko indi di ko dégager ay nit parce que man liñ ma def noonu humiliation laa ko jàppe ak mbañeel humiliation parce que man dama ñëw jël kàddu gi waaw man damay fexe saa bu may wax man damay jàpp ne li may wax na am xam-xam ba noppi am maanaa maanaam na nekk luñ loo xam ne xam-xam la ba noppi nekk maanaa bi ma ñëwee dama njëkk na maa ngi nuyu mbooloo mi di gërëm président de la république mi nga xam ne moo initié daje mu am solo mii ci Sénégal pour ñu jubbanti doxalinu yoon nii laa ko waxe ne damay sàkku njëkk a sàkku nag ab benn loi boo xam ne dañ koy tuddee loi Bassirou Diomaye Faye loi Bassirou Diomaye Faye mooy lan mooy Bassirou Diomaye Faye du njiitu parti waaye dafa bokkoon ci benn parti di am militant bu fidèle am gis-gisam ci réew mi ni ñu koy doxale neexu ko mu wax ci xalaatam ci bind ko xalaat boobu mu wax jural ko mu tëdd ci atu kaso ñu jaay ko ci doole waaw comme nag réew mi ku tudd Bassirou Diomaye Faye jaar na ci kaso bi ñu jaay ko injustice bu leer far yàlla may ko mu bénéficier wu jiite réew moom war naa mën a defar loi boo xam ne képp ku nekk ab opposant moo xam nga bokk APR ak foo mën a bokk waaw ñu garantiral la ngay wax sa xalaat ni nga ko mën a waxe di bind sa xalaat ni nga ko bëgg a binde te mu wóoral la kenn du mën ci yow dara parce que am na ay loi yu la protéger muy comme lii jaar nañ ci war nañ ci mën a jële bénéfice u waaw am jëlee Bassirou Diomaye Faye kat bi mu defee lii après moom loolu faj na ko ba loolu dootu am Sénégal liberté d'expression am na fa te dëgëral nañ ko ba mu gën a dëgër à cause ci suñ président da cee nekk victime waaw ma ne maa ngi sàkku tamit beneen loi boo xam ne loi wu Ousmane Sonko lay tudd Ousmane Sonko njiitu parti la ñu teg ko ñaari injustice bu njëkk bi mooy fexe nañ ba bokk ci ay élection waaw loolu nañ ko dindi lépp luy tax ab candidat mën a éligible ñu naan du bokk ak dina bokk nañ ko dindi képp ku bëgg a bokk ci élection yi ñu boole la ci sénégalais yi di tànnal seen bopp président mais ñu bañ a may benn juge wala benn magistrat mu mën a fexe ba génnee ab candidat ci jeu bi loolu loi Ousmane Sonko la mais ñaari pàcc laa ko def beneen bi ci topp mooy bu ñu dindee inéligibilité bi ba nga xam ne candidat bi day bokk gis nañ ne Ousmane Sonko tamit kuñ bundu xataal la ci muy def ay activité politique am waaw une deux rek ñu dóor ko pelante yóbbu ko ci yoon loolu tamit li koy saafara mooy damay proposer képp ku demati ay élection ki jël première mooy nekk président waaye ki jël deuxième nañ ko sagale jox ko humilité bi président de la république am wala député nga xam ne dootoo nekk ku tëb rek mën laa woo ci yoon waaw yóbbu la ci yoon di la jaabanteloo parce que loolu mën naa tax ñu ak yàq say activité politique parce que da ngaa siiw am bayre rek bu ñu la bàyyee yàlla indi gañe ci mbedd mi ma ne loolu nag lu jaadu la parce que président de la république maanaam parce que président de la république kat bu fekkente ne ki topp ci moom maanaam ki jiitu bu nekkee président de la république ki topp ci moom waruñu ko ne faxasul rek dem waaw élection yi jeex na waaye am na lu ñu ko mën a njukkale sax lu tudd humilité parce que jàpp naa ni bu fekkee ki jiitu ki raw mooy président ki ci topp kon daggitu président la am na lu mu war a am ci wàccuwaay ci kanamu sénégalais yi daa dina nag daa di ne foofu laa nag laa duggee ci foo ma waxtaane daal ma ne Sénégal di man gëm naa ne amul problème mu justice amu ko parce que élection yi ñu génn ak bànqaasi justice yi ni ñu taxawee ba président jéem nu mu man pour foomu élection yi mënu ko kon jàpp naa ne foofu justice bu dëgër am na fa waaye jàpp naa ne tamit am nañ problème mu justice parce que boo xoolee effectivement yi fi am diggante mois de mars ak tey li fi xew lépp ku taxaw ne amul problème mu justice kon am nañ ko
bu mu nee am nañ ko amuñu problème mu justice mooy texte yi dëppoo na ak humanité. waaw bu ma nee am nañ problème mu justice nag mooy doxalin yi moo jaarut yoon. doxalin yi lan moo tax jaarut yoon. mooy justice bi ñu tëggee mu nekk ay texte ba noppi. dañ koo jël jébbal ko ku ñuy wax ministre de la justice nga xam ne moom dañ koy nommer mu ñëw joox ci biir justice bi. su ñëwee day indaale doole joo xam ne lépp lu texte yi wax mën na koo jalgati te dara du ko ci fekk. ne pour la preuve bi may joxe. mooy ñun suñu justice yi. dañ leen di teg injustice. ñoom ñiy jël injustice boobu di ko tegaat askan wi pour mën a mucc. li ma ci jox mën a joxe comme misaal mooy dañuy jël ab dossier. tegal ko juge ne ko juge bi kii ma la woon. yóbbu ko Tamba yóbbu ko Rëbës. bàyyoo nga dem Tamba. tànnal bu la neex. Sénégal fii la ñuy wax juge ne ko yóbbul ki na kii fanaani Rëbës baa nga fanaani Tamba. juge boo ko fi wax nag. bu xalaatee fanaani Tamba nag mën naa yóbbu waa ji Rëbës te xam na ne waa ji tooñul. loolu lan moo may doole jooju ministre de la justice mooy juge d'instruction yi nekk Sénégal yépp arrêté ministériel moo leen di nommé moo leen di àndale. ma ne ko noonu ñu mayee ministre bi nag muy nommé di àndalee. daf ci profito di ci jaay doole juge yi tamuy lu leer. ma jël ci ay misaal yu bari. bi ci mu njëkk mooy ma ne Sidiki Kaba bi muy nekk ministre de la justice. procureur Alioune Ndao toog na ci play audience. am ak moom ay coow ñëw ci audience bi toog fi mu toog di àtte jabaram moo ko woone ko dégg naa ci rajo bi ñu ne dàq nañ la. donc loolu kon jàpp naa ne injustice la bu ñaaw. ministre def na ko. deuxièmement mooy ku ñu wax Mamadou Diop. jël na dem nañ ci ki mooy ba fa Sonko demee def nemmiku tour. xeex ba am mu jàpp ñaari groupe yëpp am ñu mu jàpp ci APR am ñu mu jàpp ci benn ci Pastef. ministre bi ne ko bàyyil waa APR yi. mu bañ teguñ ca ay fan dañ ko sanctionné jëlee ko foofu. am na beneen juge bu sant Sarr. dafa nekkoon ci Mbour encore. ñu jël benn militant APR yor ay milliers de cartes d'identité. moom mu gis ko ñu enquête ko jàpp ne lii fraude la. mu téye ko ak carte d'identité yi. waa APR na ko bàyyil ki nga jàpp suñu militant la. mu ne du ko bàyyi. teguñ ca ay fan dañ ko faa jële yóbbu ko Ndar. dégg nga. loolu mën naa koo joxe lu baree bari. ma ne lu kon leer na ne fee yi buñ ko sukkandikoo ministre bi mi ngi profité ci fal gi muy fal juge ak di déplacer juge di ci jaay doole di ci def ay problème politique am ndax ministre bi politicien la. dégg nga bu nekkee politicien kon da ci profité di ci politique. kon nag li koy faj. mooy nañu jëlee lépp luy tabbu ab juge. parce que juge yi nga xam ne moom ministre bi moo leen tabb ñi mu tabbut. moom moo leen di proposé et président tabbu leen kon daanaka juge yëpp ci loxoom lañ nekk. ma ne nag kon loolu bu fekkente ne ministre bi da ciy profité nañ ko jëlee ci loxoom. jox ko conseil supérieur magistrature ñu fay décider juge bu ñuy fal. ak juge bu ñuy dàq arrêt bu ñuy déplacé. daan ne nag mais conseil supérieur magistrature boobu doyut. pour boo fa yóbboo juge rek juge mucc nañ. parce que li sénégalais yu bari xamul mooy conseil supérieur magistrature. maanaam dafa amul équilibre. parce que dafa am ñaari groupe yu fa nekk. mooy membre élu ak membre de droit. membre de droit mooy ki nga xam ne droit bi. moo ko dugal ci conseil bi mooy ministre bi tey par exemple daf koy may directement muy ñëw di siéger. am ñoo xam ne élu lañ mooy ay pratiquants lañ yu tabbu ñoom ñu toog fa. ma ne leen membre de droit yi ñoo gën a bari membre élu yi. te boo xoolee membre de droit yi yëpp président moo leen nommé. léegi bu fekkee président moo nommé membre de droit yi. ànd ak ñoom ñëw ci conseil bi fekk fa membre yu élu yi. muy magistrat yi ñoom ñoo leen gën a bari ba noppi ñoom ñëpp a far. kon kay li président proposé ñim tab dañ ko ciy jàppale rek mu jàll. kon loolu dafay firndeel ne foofu amul transparence bu taxaw. daan na tax Sénégal xamuñu ne fii nag la coow li am quoi. mooy dama ne Sénégal xamuñu ne. li ñuy maanaam wote. ci biir conseil supérieur. maanaam nekkut luy imposé wu ci président. may nañ président su ko neexee conseil bi réunion. revenir ne lii la ñuy def ba ñëw ci président ne ko lii lañ bëgg a def. président ne du ko def def contraire bi. te daan ne loolu nag pouvoir boobu bu fekkee may nañ ko président. maanaam amatul sens ñiy def li ñuy wax conseil supérieur. parce que mën nañoo bàyyi président rek lu ko neex mu dogal. daa dina loolu nag maanaam am na exemple bu leer. mooy bi ñuy bëgg a nommer OFNAC. dañoo jël ku ñuy wax Assane Ndiaye. ab magistrat la.
jël ku ñuy wax Bassirou Gueye bi ñu laajee conseil bi yépp d'accorduñ ci Bassirou Gueye ñëpp ànd ak Assane Ndiaye unanimité ñëpp bi ñu ñëwee ne président lii mooy document bi président gis na ni kenn àndut ak Bassirou Gueye mais ñëpp àndoon nañu ak Assane Ndiaye pourtant président de la république Bassirou Gueye la tànn jox ko OFNAC Assane Ndiaye mi conseil bi jëloon jëlu ko lii laa wax loolu lañ la lii laa wax lii non xam nga ñoom ay naafeq lañ ba pare dañ maa bañ xajoowuñ ma waaw dañ maa bañ lool man xam naa ko gis nga bi ma waxee lii ba tudd baatu Bassirou Gueye Bamba Kassé dégg naa ko mooy xas naan waaw Cheikh Bara damaa gisut ndax xëy na ni mu toll moo tax mënumaa gis ci mbooloo mi xam nga loolu ay gàttaay ak ay yooyu lay jéem a mais moom xamul ne man lu ma gàtt rek boppam bi rëy na ko moom ci junniy nit kenn du ko jaawale ndax boppam bi benn marque la ci réew mi maa ko gis mu jóg taxaw moom ak yeneen 5 lañ mat nañ 5 ba 7 di yuuxu di tëgg taabal yi arrêté tudd turi jàmbur yi waa yow ma taxaw boobu loo gis ci moom waaye Bamba Kassé kenn dana jaawale marque boppam boobu moom benn bopp la yor ci réew mi mu naan ay damaa jaawale wu ma ko pas Jacob jugut fi mu toog mais moom moo doon wax naan non bu moom tubaab lay wax xaw ma dégg na wala fa mu déet bu insister dañuy dagg micro bi kërëb parce que dañ maa tàmbali di ma diaboliser bi ma àggalee li may wax dem toog au lieu ñoom ñu continuer débat bi ñu commencé naan waaw nii ngeen di def kërëb di ma diaboliser daal man dañ maa sori dégguma li ñuy wax ma demaat jëlaat micro bi ne leen bu leen ñu fonto ku wax loolu man mii maa leen ko wax bu leen ñu fonto ñun ay kilifa lañ mënoo leen ñoo jëlee suñuy kër andi ñu ba fii ne dañuy dialogue ñuy waxtaane problème réew mi ngeen naan duñ tudd kii ak duñ tudd kaa li ñuy tudd ay fee la luy jariñ la pour ñu faj ko loolu la ñuy wax mais waxuñu fi ay tudd kii tudd kaa yaa ngi dégg mais defal ndànk rek ñi def lu bon lu nga xam ne man dama koy dénoncer rek loolu moom waxoon naa duma dénoncer mooy bi ma paree man affaire bi dafa ma naqari ma jóg génn ci bitti oustaz Dame Ndiaye moom ma fekk ak Amadou Ba Pastef ne ma non waa oustaz Dame Ndiaye ne ma ñii dañ laa bëgg a gedduloo détail bi xaw ma loo séq ak ñoom mais ñoom dañoo bëgg nga dem sa yoon bul dem loolu tax na ma ne kon de du ma dem Amadou Ba ñëw wàccee ma ba ma dal ñu àndaat di ñëw bi may ñëw fekk naa ñu génnee lu laaleeg Pastef profil bi ma yor man lu laaleeg moom dañ laa génne salle bi waaw kenn desu fa parce que génne teraanga nag la génne teraanga nee naa leen nag man bu ma fi fekkoon du ngeen génn parce que dañ ne waaw léegi waaw commission bi daal comme dafa xaw a bari nit ñii wax genre waxu comme ay jàpp ak ay tëj ak maanaam mbiru kaso daal ay yooyu nañ leen wutal ab saal benn ñoom ñu dem foofu dañ leen a ber yóbbu leen Pape Moussa Sow Fala Fleur Mati Sarr Niang Ousmane Sarr man Aliou Sané maanaam kullu laa wax koo xam ne maanaam man ngaa taxaw di wax di dénoncer lu jëm ci seen yooyu rek maanaam ñoom lañ na léegi dem leen beru ne parce que ñun dañuy waxtaan fii ci statut magistrat la ñuy waxtaanee kërëb dégg nga ma ne leen ñii dañu leen a génn teranga man nag fekkuma fi ba ngeen génn ba noppi mënu ma leen a dugalaat waaye bu ma fi fekkoon kenn du génn wala ma yàq ndaje mi moom waaw parce que ñii dañuy fonto nan ngay ñëwee yow ñi lay def loo dialogue man bëri na ci lu nga xam ne doy na war daal parce que man li ma jàpp mooy dialogue bi li ma leen di ñaan rek parce que bëgguma cee critiquer dara wax dëgg yàlla waaw ñi ko initié samay kilifa lañ ànd naa ci 100% parce que dialogue bi Sénégal la ko soxla te bu sérieux liñ ci mën a gagné moo taxoon ñuy xeex ñun mais na nekk loo xam ne problème sénégalais yi ak effectivement yi fi jaar diggante 2021 ak tey tey yow nañ nangu ne justice bi tey jii ku jub yor na ko muy Ousmane Diagne d'accord mën naa ne nem mu jub mais mën naa wàcc ku mel ne Ismaïla Madior ñëwaat yor ko ci jikkoom parce que justice bu fekkee dañ koo bàyyi ministre bu ñëw yore ko sa jikko il faut ñu am problème loolu mooy yax gi nañ ko laal mais bu fekkente ne dañoo bëgg a ñëw jël débat bi orienté ko ci ay statut greffier statut magistrat moderniser ay nu mu tudd ci ay tribunaux loolu taxul ñu woote dialogue ci la bokk nag waaw mais doo jël loolu nga jiital ko ku ci waxut sax nga mere ko jàpp ne daa soof loolu mooy sama problème ak ñoom léegi yéen temps bi dañ ko calibré woon wala calibré woon ko ku nekk ñaata minute nga waroon a wax kenn ku nekk da nga doon wax boo jeexalee dañuy def nii da ngay waxal ba da ngay wax boo jeexalee dañuy def nii nga taxaw xamoo woon temps bi ñaata minute du problème mu temps du problème mu temps ñoom problème mu Bassirou Gueye mi ma nommé turam mi ma cité noom
loolu lañ doon wax waxuñu ay. yow temps bi tuddee jeex na Bassirou Gueye nee nañ ñi wala dañoo dañoo jóg di yuuxu. d'accord d'accord dañoo jóg di ma yuuxu di D'accord. tëggi taabal kenn ku ne di ma ërtal. d'accord macha allah leer na Cheikh Bara léegi nag man neexuma parce que bu ma sañoon damay dem ma def sama liggéey tranquillement waaw mais xamoon naa ne bu ñu yow paree kon demaatoo boobu ba nëga di non maa ngi ci. yaa ngi ci waaw oui maa ngi ci biir. ok léegi Cheikh Bara waa ginnaaw problème mu kii yooyu sax dafa mel ni Thérèse dugal na plainte ba waaw parce que section xaw ma fan la ko yóbbu te dikk xaw ma dikk la ko yóbbu. léegi Thérèse dugal na li nga xamante ni bii mooy plainte bi nga xam ni moom nga doon. loolu foo ko déggee. ah gars yi bind nañ ko de. ah mais presse buy plainte du ma def citation ma yëg ko ba pare ma defe ne diffamation affaire citation la. waaw maa ngi koy xaar. parce que gisuma ci dara de wax dëgg yàlla yëgaguma ko de. gisoo ko waaw nee naa ko nag Thérèse dinaa la xaar maa ngi xaar sa plainte avec plaisir nag. avec plaisir. waaw. ngay xaar plainte Thérèse. avec plaisir sax. plainte Thérèse. waaw waaw. ngay xaar avec. avec plaisir maa ngi koy xaar.